mbokk yi jërë ngeen jëf ci seen site bu ngeen taamu Diaspora 221 li ngeen di gis nii nag tey dañoo ñëw daal di seet si ki nga xamante ne moom moo di Cheikh Baba Casamance nga xamante ne jamono ji nag xam ngeen ne yëngal na réew mi bu baax a baax ci wàll xam-xam ak li nga xamante ne moom moo di wàll gisaande ak yu ni mel loole nag moo tax Diaspora ñëw seet si ko ngir ñu waxtaanee li nga xamante ne moom moo di xam-xam waaye tolluwaayu réew mi ak li nga xamante ne moom la nit ñi bëgg jamono ji tembe moom la ñu ñëw daal di seet si ci màkkaan bi ngeen di gis ni le dañu koy bàyyi laata ñoo xuus ci waxtaan wi nga xamante ne tey fas nañu ko amal ak Cheikh Baba Casamance borom may yi te mu jëflanteek ay personnalité yu mag a mag ci biir réew mi ak ci bitim réew waaye tamit ñëpp ràññee ko gëstu boobee moo tax tey ñu ñëw gëstu ko càmbar ko xam ko ngir àggee ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo di Sénégalais yi Cheikh Baba Casamance ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Cheikh Tidiane di nuyu mboolem ñi nga àndat di rafetlu bu baax seen yitte ju kawe yéen waa Diaspora di leen jaajëfal di ñaan yàlla ñu tàmbalee waxtaan wi ci bismillah jeexal ko ci alhamdulillah ñaan nit borom bi mu defal ni lu ñu wax rek fekk méngoo naak li ñu war a wax yàlla xamal ñu li ñu fàtte waaye tamit jéggal ñu li ñu rëcci waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ bi ñu tàmbali waxtaan wi gannaaw bu ñu tuubee lool di jéggalu ndax gis nañu ne jot amul ak li lay xaar ci biti lépp ngir fas yéene am ak ay ñaan bàyyeekoo fépp ci àdduna bi waaye tey ñu bëggoon rek nga jox ñu li nga xamante ne moom moo di wàll gëstu bi nga xamante ne moo ñu fi indi ndax Cheikh Baba Casamance day def li nga xamante ne moom moo di wàll ko faj. waaw sant nañ bu baax Cheikh Tidiane xam nga faj moom ni nga ko laajee noonu lu am solo ndax dañ koy def waaw ci gàttal. dañuy faj am na sax yoo xam ne laajut ki tawat di déplacé wu di ñëw ba ci ñun mën naa la li ma jàngoor yu ci mel ni enzyme la ko tubaab yi wax olof yi naan ko wanaasu kum dal jarul ngay déplacé wu di ñëw ne damay seeti Cheikh Baba Casamance toogal fi nga toog rek woo ma ci téléphone ma jël ay baat na wax ko na la wax ko boo ko defee ci juróomi minutes yi ci topp wanaasu ba yaa ngi moom ngeen tàggoo. noonu la ñuy def bu dee nit ki dafa tawat ba jaaxal la na ma ay mbokkam woowu ba ma jot ko ñu jox ma turam ak turu yaayam ma seet ko ci ñaari fànn suwaat ne li si xaar ko muy yoon bi nga xam ne moom la jullit di def suwaat it ñu xool ko ci beneen anam boo xam ne ci raawaan lañ koy jaaree te loolu ñun suñu ndono la wax naa ne xam-xam yii nag dañ koy jàng mooy mu salas yeeg mu robon yii waaye li nga xamante nii nag moom mooy rab des koy donn cosaanal maam mataar la jaar ci maami maam jaar ci maam wàcc ci bàyyi ñëw ci doom loolu it am na lu ñu ci yàlla dénk su ma ko waxee firnde ni ma xam dëgg xam sama cosaan xam nañu ne am nañu ay rawaan yu ñu tàggat di jëflante ak ñoom ci yu bëree bëri dañuy faj bu dee bopp buy métti la tànk buy métti te du góom wala dafay métti rek yaxi ruux loolu Cheikh Tidiane camp gi bu ñu la ko sampalee juróom-ñeenti fan nga koy naan ndigg buy métti nag moom dama ne ci àdduna bi fas gi man rek maa ko fi yore ñetti fan nga tàggoog ndigg buy métti lenn rek lay bañ fas gi du laal suuf nit kii bu fekkente ne dafa dof wala fekk rab la dañ koy faj du ma faj nag dof boo xam ne dafa tox yàmbaa ba dof kooku ndoxum boobu baa jeex kooku programmation borom bi rek moo ko mën a faj waaye kooku Cheikh Baba mënu ci waaye bu dee rab la wala dañ koo liggéey wala ñu xabtal ko wala ñu naawtal ko wala mu jommi suñu ay mbokkam jotee rek kere mu tàggoo ak loolu su la nit ki ñëw ne ba mu leer ñu ne liggéey la amee dañ ko liggéey Cheikh Tidiane lii bopp jaxaat la ndox la ñuy sotti fii ci baat bi mu génne ci dox bi fii tuuru ci siwo wala ci bool jox ko ndox mi mu sangu benn yoon rek ba liggéey bu dee liggéey la bañ gis ko leer ne liggéey la fii rek dañuy sotti ndox mu wàcc ñu jox ko bopp jaxaat la bu ñu liggéey nii ànd ak yi mu war a àndal yëpp bu dee liggéey la mu sangu ci benn yoon duñ ko sangu ñetti yoon di juróom-ñaari yoon xam nga lu tax ci jamonoy rapidos la ñu toll fi mu ne nekkatuñ ci embouteillage ak jaar fii péage moo am da ngay ñëw gisee bi waaj bëgg laa tardeel sa carte ngay jënd dugal boo ñëwee mbir mi jëkkati ko boppam nga dem fi ne mbiri yàlla yi ci rapidos lañ ne amatuñ temps sangu juróom-ñeent fukki fan sangu ñetti weer sangu at déedéet liggéey moom toj liggéey sangu benn yoon rek mu dëñ loolu mën nañ ko sax def ci ndox
yónnee la def ko ci bouteille yónnee la ko nga sangoo ko nga tàggoo ak liggéey bi bu dee liggéey la ci gàttal daal dañuy faj. mais gis naa nga woon ma sànq li nga xamante ne moom mooy dindi liggéey. mais gis nañ boobu léegi li mel ni genre. genre bopp lan la. lii bopp tan la xam nga Cheikh Tidiane fi mu ne boo demoon sa kër nii rey nag balaa nit ñi ñëw tan yee njëkk a ñëw te mun naa am yëgal nga ko nit ñi wala ñu gis la waaye tan yi ku leen ko wax. kenn loolu moo tax nag kii ñun la ñuy liggéey moom la ñuy seetee su ma neexee damay toog sama néeg rek. nga woo ma téléphone ma ne Cheikh Diagne na nga def nga ne déet sëñ bi da nga amoon sama numéro ma ne la déedéet fekk kii waxoon kii na ko Cheikh Diagne rey na nag ba mu ñëw jël wàllam moom mooy wax na ma Cheikh ki lay woo Cheikh Diagne la tudd bu ma neexee sax ba neex ma nga woow mais la ci siège nga toog yaa ngi jàkkaarloog nangam ak nangam ci kii lañ koy liggéey cerveau bii la ñu connecté ak suñu bopp yi di gis li ñu yittoo léegoo-léeg sax mu wàññi loo xam ne suñu ñoo nekku ca. moom tan wi. moom tan mi waaw. très bien kon tan bi xam naa mu ngi ñuy dégg ci émission bi. lool léegi faj dafa bëri façon. am na ñu koy def ci reen am ñu koy def ci sunguf am ñu koy def ci alxuraan am ñu koy def ci yeneen i anam. yow ci ban anam ngay fajee. sant naa bu baax Cheikh Tidiane man damay def lasraar muy mbiri ñaan yàlla fekk dama toogee ñaari maqaama yi wax naa la sànq ndono ci mbiri rab wax naa la gëstu bi ci njàng ci mbirum alxuraan dinaay faj ci alxuraan lii. nii alquran la boo xoolee murabon kax fi la ñu liggéey ko ak wa in yakkaadu lazina kafaroo su fekkente ne dañuy dindi loo xamante ni ci yaramu nit ki la ne soit ngelaw la wala àndandoor wala rab la wala nangam la lii la ñu boole ak xasum xay mu sangu ko ça dépend ci nit yi am ñu koy sangoo juróomi guddi am ñu koy sangoo juróom-ñaari guddi waaye balaa nga koy sangoo dafa am sarax bu ñu lay wax pour nga saraxe ko bu dee rab la it moom da koy dindi xasum xay mi ak murabon kax fi biñ liggéeyoo in yakkaadu bu dee rab la it am naa fi benn téere boo xam ne moom ci rab rek lay dox bu dee rab daf la daan yàqal kii boo ko takkee Cheikh Tidiane dootoo jommi dootoo gént dootoo yàqule bu dee rab la ci rab rek lay dox. ni mu tuutee nii noonu ni mu ndawee nii noonu kaana gu sew la noonu la waxee. bu dee na nag beneen anam la sax ci biir alquran su dee nit ki dafa am àndandoo bu koy yàqal ñu ngi wax ci lii sax di ko mayee pour ñëpp. jinne yi yàlla lañ tudd ci alquran 47 fois mu ngi leen mujj tuddee ci mini jinniti waa naasi moo tax xoloon si bëri bi naasi ngay bind 47 fois nit ki di ci naan di ci sangu ba mat 47 jours su ne àndandoo la amoon mu tàggoo ak moom noonu ma ko defee ci alquran noonu laa koy defee ci reen yi ak ci sunguf yi maa ngi fi am benn càngar boo xam ne ndoxu géej lañ koy xoojee def ci kaani bu des nga sangoo ko Cheikh Tidiane rab dootu la jege ndax jinni ku ne xam na ne du lekk kaani géej xam nga ne bu doon jommi amul kubéer lu nekk tiim na ko waaye tamit li nga xamante ne moom moo di sunguf ba ñu ngi ko liggéeyee ci juróom-ñaari xasi xay yu bokkul am heure buñ ko xas ak bés buñ ko xas waaye nag kaasee ko wextanu gëlëm ndax gëlëm bu nee ci àll bi garab gu ko neex lekk dégg du ko jam jinne du ko jommal boobu ci sulmaan yi bi ci li ñuy faje li nga xam ne moom moo di rab dañuy faj ci ñaari wàll yëpp bu laajee fekkee nit ki ren muy mbiram ci loolu la ñuy dem ak moom su dee alquran mi mooy mbiram ci alquran la ñuy dem ak moom. loolu moo indi Casamance ji xanaa wàllu sunguf yooyu may dégg dafa mel ni yàgg nga ci dëkk boobu. waaw yow cosaan li la xam nga ñun ci suñ gën a wàlloo ci sama néegu yaay waa Casamance la ñu mooy identification bi ñu bëri di wax Cheikh Baba Casamance waaye it muy sama dëkk ndax fa laa dëkk fa laa féetee yàlla def na ci cosaan fa laa bokk waaye tamit fi ma jàppee fi ma jàpp ci tarixa ba ñu ma joxee ndigal fa lañ ma teg. Casamance. voilà donc loolu leer na nañ ñi léegi réew mi dafa toll foo xamante ne sëñ bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ndaw ñu mel ni man fi mu ne ku nekk bëgg nga teral sa waajur bëgg nga teral sa mbokk wala sax nga bëgg li nga xamante ne moom moo di wàll ka ubbeeku ubbeekaay ku nekk bëgg nga ko loolu moom kuy dox ci kaw suuf rek bëgg nga ko moo xam ci société bi nga nekk moo xam ci place bi nga bëgg moo xam ci jëkkër moo xam ci soxna moo xam ci kër gi moo xam ci néegu sëy mais daal ku nekk bëgg nga ubbeeku ba xéewal yi di ñëw ndax lu ñu mel tamit tey képp koo xamante ne bu ma ko bëggoon tey est-ce que mën naa cee jot ak Cheikh Baba Casamance. lool mu yomb sa foo ne sax mu fekk la fa Cheikh Tidiane lii alquran la saar wii la ñu wax alam nashrah laka sadrak boo demee ba ci njeextalu saar ba yàlla dafay wax ne fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran yàlla nga fay wax ne ginnaaw jafe-jafe bu nekk mbégte lii 45 alam nashrah la
am na beneen sunguf buñ koy booleet boo xam ne garab ga boo ko xisaabee dafa am benn aaya bu muy jàpp ci alquran yàlla naan wa yansuruka allahu nasran azizan loolu lañ koy booleet am limu bés yi la koy jox nga sangoo ko ubbeeku la su fekkente ne ubbeeku la ci beneen anam nit ki dafa bëgg takk soxna wala soxna si bëgg jëkkër boobu dañu koy bindal alquran boo xam ne muhammad rasulullahi la ñu ubbi ba mu jeex fukki mim ak ñaar la ñu dugal ci biir mim gu ne benn baatu alam nasara ak benn baatu suyina li naasi suy jeex rek suyina bi jeex alam nasara bi jeex mimi muhammad rasulullah yi jeex am na sunguf bu ñu koy booleel moom it da koy sangu bu dee góor la du ci teg 45 jours te amul jabar su dee jigéen la du ci teg 45 jours mukk te takkuñu ko boobu tamit am na loolu ma la digal nii ci alquran la bu dee ci geneen wàll gi nga xam ne nag ci wàllum sunguf fii la ak reen yi noonu it la ci amee mbirum ubbeeku yow càngat boo xamante ni benn bi ñetti fan nga koy sangu beneen bi juróom-ñaari fan rek nga koy sangoo bu dee nag da ngay liggéey te yëkkateeku wala maanaam amuloo avancement am nañ fi benn secret boo xam ne Cheikh Tidiane ni nga ko tuddee kirij mi yenu oto bu pono bi paane mu yenn ko ba nga changé def pono bu baax am na fii ci xam-xam yi bu ñu la ko joxee moom it rapidos la benn yoon nga koy sango boo koy sangu ci kaw ngay taxaw doo taxaw ci suuf boo ko sangoo yi bu doon suñ dëkk yi fële ci Casamance dañ naan la yéega ci kaw garab gi sangoo ko waaye fi mu ne étage yi ñëw sut garab yi benn yoon nga koy sangoo nga kirij yëkkateku ñu ci bëri ci takk dere yi ci leen li monté seeni garaat soo laajee sous-officier yu bëri ak leen naa yi xam nañ leen mooy kirij bi Cheikh Baba Casamance di defar loolu ci côté reen yi la ci côté reen yi la ak sunguf yi ak alxuraan yi jëm ci li nga xamante ni moo di wàllum ubbeeku waaye Cheikh Tidiane am naa fi beneen secret boo xam ne maa ngi ko tuddee def xay am jàmm. déedéet waay. këppal kees ñëw ci man. maa la dégg na ma diw ak diw ak diw ñoo ma war a topp ma def li may def kenn ci ñoom dootul wax def xay am jàmm. mu ngi fi. coow lu mu rëy rëy boo ñëwee ñu fay ko ba kenn dootul wax. loolu mu ngi fi. très bien léegi loolu ci lay jaar daal di dugg ci ab mbir mu xew ci réew mi mbir mi yaakaar naa mooy actualité bi jamono ji ñu bëree bëri ci réewum Sénégal xam nañu li may bëgg a junj mooy mbiru Ousmane Sonko keroog bi muy dem fi nga xamante ne moom moo di ca tribunal ngir ñu daal di koy déglu. ci digganteem ak Adji Sarr gis nañu ne ñu bëri dañoo tiitoon ci réew mi ñëpp a jàqi woon ndakaaru sax ñu bëri liggéeyuñu ñii tëj seen doom yi école yu bëri jàngalewuñ ñëpp yaakaaroon ni réew mi ci lay tàkk ñëpp yaakaaroon ne jafe-jafe yi keroog dina am ñu bëri yaakaaroon ne jeunesse bi dinañ génn waaye ñu gis ne jàmm rek moom moo ci am comme ay taskatu xibaar lañu bu ñu gisoo ñu ne ku ñuy wax Cheikh Baba Casamance sax tudd nañu ko ci anam gi ñu ko tuddee du ñàkk mbiru yi ngay def nii la waaye bala ñoo ñëw ci loolu dama bëggoon nga dikkalaat ma ci lan moo tax keroog xay amut ci réew mi ñu gis ne jàmm rek moo am ak mbir mi ni ko Sénégal yi doon waajee ay ati yaakaar ne bu ñuy def li nga xam te ne moo di audition bu Ousmane Sonko fitna dina am. waaw loolu Cheikh Tidiane sant yàlla la ni nga ko waxee. ñu bëri njortoon nañ ne bulooxi mën naa am ci réew mi ci fan yi yàlla def na jàmm rek moo am loolu nag dafa am lu ko jiitu mooy damaa wax ne li kalpe jaral addu kalpe soo ko jaralee borom kalpe rek kalpe du dem maanaam booy président Senghor laa dégg ñu ne mu daan wax ne su fekkee yéen ñu nekkul ci nguur gi moo leen jaral xar seen tànk tubéy man mi ci ne ba toog dina ma jaral xar sama ñaari tànk ba du ngeen ma fi jëlee ñu dénk réew mi dañoo am responsabilité bu dara di xew ci réew mi ñu def ci li ci war ci ay ñaan ci ay sarax te déglu li nit ñi di wax ñu bañ a jàpp rek ne nit ñi dañuy wax ci seen tay bu nafs nit yi yemuñu mbir yi yemuñu nit yu bokkuñu waaye ku nekk Cheikh Tidiane bu ñu ko joxee wàllam rek ci jàmm la ñu ne mbir nag ñaar da koy yàq génnee ci li ca bokk ak dugal ca lu ca bokkut waaye daal keroog bis boobu la Cheikh Tidiane lu ko jiitu ñaan yàlla yu bëri am na ci réew mi sarax yu bëri it
def nañ ko. da ngaa bokk ci ñi def ñaan yi wala sarax yi. waaw man war naa ci mën a bokk ndax sénégalais la te it lu jiitu lu yëpp di am waxoon naa ci ne waa am na lu ko mën a fànq ñu def ko rek Cheikh Tidiane xam nga ne sarax day yokk sax fan moom rek mooy benn mbir boo xam ne bu la nit ne looy def sa fan yokk ne ko sarax musiba lu mu rëy sarax mun na ko fànq ndax bul fàtte ne Abdullahi mi nga xam ne moo di yonent Yàlla Muhammad di baayam sarax lañ ko jotee woon ci téeméeri gilam te baayam da ko naroon a rey ñu xëy wantilee bu ñu wantilee bant bi ci doomam yi ku ñu war a rey rek mu dal Abdullahi ñu dënuñ di teg fukki gilam ba keroog muy am téeméeri gilam ñu wantile bant ba jógee ko ci Abdullahi dem dal gilam ñu rey gilam yi kon dañ koo jot maanaam dañoo saraxe ngir jot yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te li yàlla bind yëpp moom moo tax sarax mën na lu nekk. très bien léegi sarax si mën na am mais sëñ bi laaj bi directement mooy. ndax yow da nga bokk da ngay ñaanal Sonko wala déet. man Sénégal yëpp laay ñaanal xam naa nag benn mbir xam naa waxoon naa ko ci yële jamono Ousmane Sonko daal moo ëpp ndimbal Macky Sall ndimbal li nag du Sonko day génn di uti ñaan mais Sonko dañ koy utal ñu ci baree bari dañu koy jël seeni alal ak seeni temps di dem ci nit ñi ngir lu ko musal ak lu ko yëkkati. ñu waa ñi muy àndal ñu bëri ñu ko sopp am na sax yu ci bëri ñoo xam ne Ousmane Sonko mosu leen a gis moom ci tey sax xamu leen waaye ñoom mbiri Sonko neex na leen ba seen am mu ngi ciy dem man xam naa ci dara ñoo xam ne leer na ma leer yàlla ne maa leen gën a xam Ousmane Sonko te ñoom ñu ngi ciy dépassé seen alal ci ay ñaan ci ay sarax Macky Sall nag moom dafa jël pouvoir am jox ci ay nit xaasal leen dimbale leen te ñooñu ñu ci ëpp dimbale wuñu ko tey wax ne Ousmane Sonko lii lay saraxe mu génn moo gën a gaaw nga ne saraxoot Sénégal lii la ñu nekk ci réew mi ba léegi dimbale wuñ jiite réew mi loolu moom maa ngi koy wax fii te maa ngi koy waxi ku xam li may wax ku ko dund waaye daal bu ni ñu góorgóorloo ci fan yi passé bu ñu koy def ci yeneen yi war a ñëw jàpp naa ne jàmm rek mooy am. voilà sëñ bi ñi lay xaar bëri na jamono ji gis nañu ne askan wu bëree bëri ñu ngi lay xaar ngir ñaanlu waaye laaj bi moom mënta ñàkk du gudd du gàtt waaye mooy laaju mujj wi kan mooy doon njiitu réew bu Sénégal ci atum 2024 bu fekkente ne leerul ma wax la ko ci tubaab qui sera le président de la République en 2024. waaw li ma xam daal mooy Macky Mouhamed la tudd Abdoulaye la remplacé kii nekkaat président de la République du Sénégal xam nga 2024 la xam nga 2030 la waaye turu saxaaba lay yor. turu saxaaba. du tudd Mouhamed bu dee 2024 la nag ma wax la ne Macky Sall ak Ousmane Sonko duñ bokk nekk candidat su dee Macky candidat la xamal ne Ousmane Sonko du bokk ci yooyu la élection bu Ousmane Sonko nekkee candidat xamal ne Macky Sall du bokk ci yooyu la élection ñoom ñaar seen spécimen gisuma ko ci benn élection waxoon naa ko nag ci local yi ñu foog ñu demee théâtre bulletin bi waaye yeewi demee élection am na photo bu amoon photo kan fa war a ne Ousmane Sonko du ma doon tëdd liste bi newu ca benn bokk yaakaar amuñu photo ku fa ne du Macky Sall waxoon naa ko lu jiitu législative yi ñu foog ne damay théâtre maa ngi koy waxaat ci 2024 Ousmane Sonko ak Macky Sall seen ñaari spécimen àndul ci benn élection te du am. ñu ngi lay gërëm di la sant. maa ngi leen di gërëm bu baax ci yitte ji ak laaj yu am solo yi nga xam ne laaj nga ma ko di jéggalu ñëpp di baalu ñëpp ak di baaxee nit ñi rek benn mbir dafa bëri léegi la ñu may woo naan sama doom ji day dox rek wala sama jëkkër ji day dox rek wala sama jabar ji day dox rek ma jox leen benn daaj boo xam ne koo ko def dootul génn kër gi. bu fekkee da nga am sa jabar wala sa doom wala sa jëkkër muy dem rek te dem yu bëri te neexul la da ngay ut banc yi ñuy toog bu ñuy lekk yi menuisier yi defar nga tegal ko banc bi ba mu toog ci bu jógee nga jël banc bi raxas ko jël ndox mi def ko ci li ñuy togg wala li muy naan soob yàlla dootul dem fenn fu la neexul bi gën nag mooy nga def ko ci ndox mu naan ko ndax boo ko defee ci lekk mun na am lekk ba am kaani te lii sulmaani yi la xam-xamu jinne yi la te bu amee kaani ñun du ñu nangoo def lu ñu war a def salaamaaleykum
jërëjëf Cheikh Baba Casamance mbokk yi jërë ngeen jëf ci diaspora